أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما هلك يا معين وبك نستعين هذا مولد النبي المصطفى صلى عليه الله كما اصطفى نزمه موسى الكليم وهو خديم ردي عنه الله الباخي الخديم ردا مالي دنيا وأخرى يدوم وهو موسى ابن شيخ عثمان غفر الله لهما بجاه خير بني مدرك أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله حسبي الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وصروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا بسبيله لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من الطيبات ما كسبتم مما أخرجنا لكم من الأرض والسلام عليكم بسم الإله العظيم شاني الله قد ابتدأت بنظم الضر الله بسم الإله العظيم شاني الله قد ابتدأت بنظم الضر الله برن يديو جدود المصطفى وموره ومولده المختار يالله قيفوا لمدح رسول الله واستمعوا وانصتوا يا ملا للحق يالله جوغلن تخاو دغلو لي ماي wax محمدنا من مولد العرب المنصور يالله jugleen taxaw déglu lii may wax muhammadana min mawlidil arabil mansuur yàllaw mawlid ya gaaya wesar laay way mbiram la fal ndax yenn jaayil ya xamaana ma yàllaw damay xamal gaaya da mawlid lu tax ñu sawar ndax yàlla fuñ tollu na yàllaaw ndax yàlla fuñ toll naa yàllaaw ndax yàlla fuñ toll naa yàllaaw mënoon na ma way yaaram waaye kon ku xamul xam til lu tax taggu yónneen war nu yàllaaw xam yàlla xam fu mu teg yónneen ba war na ku ne ku leen xamul yàlla bun xam kooka yàllaaw danaa fi way turi maamam ma xawaarixiim ak mujizaat ya mu daa def booba yàllaaw min faydi bahril manaawi yaa nadiimu lanaa xaraftu saa nasma il mansuur yàllaaw wal mawlidu durri wal bar'iyu laa jëkka way booleek manaawiyu wal barzanji yàllaaw ngir am naay xisab yi ñëw fii safee du fa ñëw moo tax ma booleeti
seen mawlid yàllaw waatiran dariha al-Mustafa karaman daran bi arfin tasiin minka yàllaw waatiran dariha al-Mustafa karaman daran bi arfin tasiin minka yàllaw wasalliyanna bi taslimin alayhi bi warawixi ruuha bi rayhaani yàllaw ku déglu déggati tey ji mujizaat ya mu wax te muy ak seguloon tey xëy bu yàllaw ku déglu déggati tey ji mujizaat ya mu wax te muy ak seguloon tey xëy bu yàllaw njool Makka moo noon Abu Bikrin su ngeen ma gisul yaay def xalifatu Mahdi wóor na yàllaw njool Makka moo noon njool Makka moo noon Abu Bikrin su ngeen ma gisul yaay def xalifatu Mahdi wóor na yàllaw keroog ba njool Makka wujjee yàlla ñépp wedam Banu Umayyata ñëw jaayante yàllaw keroog ba njool Makka wujjee yàlla ñépp wedam Banu Umayyata ñëw jaayante yàllaw njool Makka moo noon njool Makka moo noon Umar yow waa jalay xalaray jaamu Muqiirata lay doon wóor na yàllaw njool Makka moo noon Umar yow waa jalay xalaray jaamu Muqiirata lay doon wóor na yàllaw ñu teg ca kem fukki at ak yett dig ba saxar jaamu Muqiirata yow koy jaasi yàllaw njool Makka moo noon njool Makka moo noon ndaxam Usmaan la lay xalaray sa kër lañuy gaw ci kaw tuumaal la yàllaw njool Makka moo noon ndaxam Usmaan la lay xalaray sa kër lañuy gaw ci kaw tuumaal la yàllaw Marwaan da lañuy ruuxaleek waa réew ma nii la waxoon nauzu billahi min Marwaan yàllaw Marwaan da lañuy ruuxaleek waa réew ma lii la waxoon nauzu billahi min Marwaan yàllaw njool Makka moo noon Aliin waa jalay xalaray naqatal bi da lay caw jaasi yàllaw naqatal bi da lay caw jaasi yàllaw ñu teg ca fanweeri at ak benn mal jama ñëw caw jaasi ay dara far boppam ba yàllaw njool Makka moo noon njool Makka moo noon Asan yow nit ka lay xalaray ba soxna lay doon ba daf lay toog yàllaw njool Makka moo noon Asan yow nit ka lay xalaray ba soxna lay doon ba daf lay toog yàllaw ñu teg ca fanweeri at ak 9 mois bi ñëw bay toog keroog Asan bam faatu yàllaw njool Makka moo noon njool Makka moo noon Asanay xaare faang ca kanam seen xeex ba yaa leen di jàmmal wóor na yàllaw keroog ba gaañee xëccoo xalifa gaa ka xuloo Asan xalam ñépp liw jàkkam ja yàllaw Asan xalam ñépp liw jàkkam ja yàllaw njool Makka moo noon Useynoy génn dem ba Nimes ruugaa nga ñuy rob fa Karbalaahu yàllaw njool Makka moo noon njool Makka moo noon Useynoy génn dem ba Nimes ruugaa nga ñuy rob fa Karbalaahu yàllaw njool Makka moo noon Useynoy génn dem ba Nimes ruugaa nga ñuy rob fa Karbalaahu yàllaw noon yaa ko rey Useynu noon yaa ko rey yama usura Karbala dog baba yet ko Yasiid ca Makka yàllaw noon yaa ko rey Useynu noon yaa ko rey yama usura Karbala dog baba yet ko Yasiid ca Makka yàllaw njool Makka moo noon njool Makka moo noon Zubayrook Talhatun abadan dangeen xare kay daraak gaayam yàllaw yawmal jamal
ñëw ñu xeex ak Haydara ku nitam